waaw mais mon amour. waaw. waaw mais ma wax la leen. waxal. gis nga ni nga mel tey. ay yow nan laa mel. xam nga noo mel. waaw. tey yaa ngi mel ni tàngalu tabaski. ay yow waatal. kon fi ma génn neex na la nii. ak mu maa neex sax li nga def nii. waaye yow ba xam ne su ma la amul woon ginnaaw laa jóg ni may def aliment ma naan kukurikoo. kon doo def kukarikoo ndax am nga ma maa ngi nii. waaw kon neex na ba pare waa bii nag kañ ngay arrêté sa voyage yi toog di mu wéttali tamit nag. pourtant nag loolu noonu chaque jour ma xalaat ci mais xam nga rek dama la bëgg a teral rek dama la bëgg a teral. est-ce que xam nga ni boo demee ay jooy laay fanaanoo yow du ma nekk du ma lekk bàq si Touba. pareil pour moi aussi mais léegi ma arrêté voyage yi toog sa wet ma ak yow. waaw kase kon neex na. t'inquiète surtout pas. yow ma wax la leen. waaw. su ma la ko waxee sa di ma gëm. waaw loolu nga waxal. mon amour. naam. ma yàlla bëggee. waaw. dama bàyyi ak yow. man su ma yàlla bëggee na ma bàyyi ak yow. lu neex waaw de am sa téléphone ma xool. sama kóol. gis nga la ma la fond d'écran. gis naa ko lu neex. non mais tey moom li nga def dafa garaaw. nii de laa bëgg ngay fekk sax lu si man. def say jaan nii man nii la affaire bi laxasoo boo ma ko laxasoo woon dara dootuma ko waxati. oui mon amour. jugal. ma jug. jugal. lu xew. dafa am lu la fi manqué. non non pourquoi lu waral wax jooju. léegi looy doxaan. ku doxal. xamoo ko doxaan lii lan la. non yow foo gisee lii. xamu fu ma ko gisee. waaw mais message yi taxawal mais li Sidi la Sidi mooy message fii. sama yu nekk. non lii du man mon amour. waa attends je t'explique lañ toogal. mais Sidi lii message Sidi la. Sidi la moom gelam bi dëkk fii ci ginnaaw. message Sidi la. message Sidi la loolu Sidi mu ñëw. ma woo Sidi téléphone. Sidi fii la dëkk ci ginnaaw. Sidi ko moom woo ko mu ñëw. du këru naa numéro bi wala Sidi. kii ak safara xanaa jege nañ de. ça va vraiment moo may woo de voilà. allo. allo. waa booy foo nekk nii. waaw doo wax naa ko bàyyi loolu la fi mu demee noonu. bàyyi li nga jàppoon léegi nga ñëw gàlle léegi dama laa soxla. waa coolul maa ngi ñëw nii maa ngi ñëw waaw. booy faramaare bi moo may woo xam naa moom dafa nekk di si bagage yi rek moom mooy loolu léegi yow xamal lu def maa ngi ceewaat waaw mooy loolu waaw coolul. yéen lu tax munoo leen doylu. waaw mais mon amour lii du man Sidi la. baax na ba Sidi ñëw du Sidi fii la dëkk ba mu yegg si. booy faral. waaw mais booy. naka la gerte booy mere naa la de. loolu la booy boo ko envoyé message sama téléphone ba pare. mais booy message yi booy boo paree doo ko supprimer booy. ma si doon envoyé message bi. waaw mais doo ko supprimer boo paree. waaw xolo mon amour problème bu ngande bi. noppi. non maa ngi. ça va. oui maa ngi. yaa ngi si jàmm. ça va Sidi kii téléphone am yaa ko doy woon di envoyé te message yaa sa copine. waaw maa si doon envoyé. mën nga maa sa téléphone si téléphone. mais pardon xanaa balaa nga may sama téléphone ngeen sax ni ma toogal ngeen mel ma sëñ bi. am sa téléphone si téléphone. bugguma benn problème man dama fidèle man ba ma juddoo ba tey musuma boole ñaari jigéen man xaw ma loolu man yow laa xam yow laa am yow laa bëgg waaw du ma góor googu noonu. est-ce que mën nga noppi tuuti. booy bu ngeen envoyé message ba pare dee leen ko dindi. dee leen ko dindi baax ñu ngi jégalu de. di boole sax da ngeen di bàyyi non man nekkuma ci yooyu man yow rek laa am. doy naa. an numéro bi. mais jox ko sa beneen téléphone. non attends yor naa beneen téléphone deux téléphones jox ko beneen bi mu xool. du leen si tax a génn de. bugguma benn problème man dama fidèle man ba ma juddoo ba tey musuma boole ñaari jigéen man xaw ma loolu man yow laa xam yow laa am yow laa bëgg waaw du ma góor googu noonu. est-ce que mën nga noppi tuuti. say daf ko gis. gis na ko fi. kon gis nga ko xam nga ne man du ma façon góor boobu noonu man ñaata at man ak yow ñu nekk mosoo maa xam ci yenn yi. waaw xanaa ay coow day non mais danga ma mës a xamal yooyu. man du ma saaru góor boobu noonu. mu ngi koy baal ma. non mais dama am lu ma metti tey parce que dañ ma. yow danga may baal nekkul ci man. yow danga may baal yow xam nga ni man yow laa am ku limu si ngaay dëgg du neex yow yaa may baal nii bëggal ak. bu benn yoon tey du ma ko nangu que ça soit la dernière dootul fois. amati.